allo. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay xëri la sëtub kocc bi mën na kànja mën na maafe moom sëtub kocc bi ci waja iran gaa yi ak wa baati man ku corrigé yaa xam ci fair play en attendant les événements day leer ku corrigé yaa xam sa bopp namm ca jàbbu ca ku ñu ca bëmax ñu jël léegi gaa yi projet en cours dañuy dem déglu ji sunu papa wala sama baay yee duma leen ko bàyyile lii lañ ma naroon a ñuusa ca Kaolack ja ba ma ne sunu baay Moustapha Diakhaté xawtu suñu noq ma xawtu suñu ñuus ma kuur ma ne ko saa baay Moustapha Diakhaté naa ko bàyyoo na ngeen def ak coonam ngeen jàmm naka talax-lax réew mi mbaa kenn yabu leen naka daj jek layi bay jomaa ji ci réew mi ci fair play ku corrigé yaa xam fair play nag wat seese waaw fair play rek mën naa ne ñun ñëpp ñu ngi bàyyi xel ni Baye Moustapha Diakhaté ba tey cëppagul moom du cëpp mais moom dafa soxor il est méchant maanaam la méchanceté ma ne ko ci soxor iñaan bon ñàkk jom moom da la def léegi dañuy déglu ji sunu sama Baye Moustapha Diakhaté ci fair play muy indi ay leeral ci projet Pastef bi nga xam ni wax dëgg yàlla moom Moustapha Diakhaté xamul ci projet bi dara waaye dafa mel ni bi ñu bind projet bi da koo fekkee Moustapha Diakhaté nag lam doon gëmloo Sénégalais yi démb ak tey ba tey ci loolu la ne maanaam le projet n'existe pas wax dëgg yàlla ñu ni projet am na mais Moustapha Diakhaté nee na projet amul lan moo tax Moustapha Diakhaté ne projet amul parce que nag c'est quelqu'un koo xam ni wax dëgg yàlla mës a am projet mango dàmb ak mango mosu koo jëlee jaw ba indi Ndakaaru jaay kon kooku boo ko tegalee projet day dof kon gars yi dañuy dem déglu ñu Moustapha Diakhaté ci fair play. alors du ma yem foofu nag parce que Diomaye ak Sonko dañ na waxoon ne ñoom am nañu projet boo xam ne nee na ñeent junni nit ñoo ko bind. problème mu Sénégal yi yëpp identifié nañ ko ak solution yi yaakaar naa bu fekkoonte ne projet boobu nekk na dëgg kon seen bilan bi li ñu wax nii duñ ko fi wax sànq. li ci des Ousmane Sonko moo ñëw conseil des ministres mu ne projet boobu amul ñu ngi koy wut nañu koy bind daañu joxe liggéey bi fin septembre. et pourtant Mohamed pour projet boobu ci la Ousmane Sonko woote woon mortel combat. ba lu mat juróom-ñett fukki nit faatu ci ay téeméeri nit am ci gaañu ay milliards réew mi yàqu ci ay milliards doxandéem yàqu ci ay milliards seen yàqu ci te projet bi Ousmane Sonko ci boppam nee na amut Mohamed na Sénégalais yi nañ ko nangu te xam ne Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ak Diomaye président nax lañ leen fan lañ leen ci ay caaxaan. papa waxoo dëgg de ma ne ko papa juum nga de papa juum nga de waxoo dëgg de te xam nga man lu ma gën a neex ci Moustapha Diakhaté maanaam moom ay milliards nit rek lay wax amul yorul faqiir la moom yàqulewul dara moom Maître El Hadji Diouf a yem moom Maître El Hadji Diouf carotte la yàqule moom sax El Hadji Diouf a ko tane ndax lu mu dee El Hadji Diouf lekk nañ carottam ci manifestation yi kii nag moom yorul faqiir la dara yoru ko dajj lay def sol koppateem di ma sax potop kondaare dikk toog nee naa yaay day corriger te xamul ni fii ku corriger yaa xam dama ne bii pouvoir ku corriger sa bopp barke yow mul xuloo jël basar bala maa dee Moustapha Diakhaté naan ay milliards nit la ñu yàq moom kenn yàqalu ko parce que yorul faqiir la ma ne ko ci faqiir ci fair play Baye Moustapha nag pour xamal la tuuti rek maanaam projet bii de projet Pastef dafa am fu mu tegu. ci axe la ñu teg. moo la gën a xam ne ci axe la tegu de parce que bu bëggee dégg-dëgg weer yi yëpp nous sommes en train de faire la diagnostication de ce pays. Pendant 3 mois, nous avons fait ce qu'on appelle le diagnostic situationnel. Diagnostic situationnel ci fair play ma ne ko ci fair play. allo. xanaa boo ñëwee cim réew yor ko doon jiit lu bees xanaa bala ngaa def dara. situation dëkk bi boo ñëwee il faut nga xam lan nga fi fekk. ay Moustapha daa yàkkamti moom dafa yaakaar ne da ngay ñëw falu rek aja projet déedéet avant de tracer le projet tu dois faire la diagnostication de ce pays maanaam réew mi lan la laaj ak fu mu toll lu manqué. nee naa la en résumé bi ñu ñëwee ba léegi ñun ci ay fay daay la ñu nekk. rax ci doole daay yu ñuy fay bàyyi aali seen a ko taal day leer ñun bu ñu kenn jiñ taayug daay ci fair play non bu ñu jiñ taayug daay quoi parce que Moustapha Diakhaté ay communication boo koy dégg day mel ni ñooy coupable
day mel ni ñooy coupable te moom Moustapha Diakhaté mooy coupable ak ay moroomam ak Baye Ali Sène ci faire pele kon ñun biñ ñëwee léegi pour muy leer encore une fois. ñun ci ay fay daay la ñu nekk. daanaka projet en cours ndax wax dëgg yàlla on a déjà fait toute la diagnostication de ce pays. pratiquement ñu ngi ciy commencé pare parce qu'on a fait le diagnostic social xam nañ problème bi. dëgg yàlla. allo. ginnaaw bi ñu xamee problème yi ba pare nag maanaam yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci réew mi du ñu bëgg a rey ak projet amul maanaam du ñu bëgg a rey ak Pastef amul projet kon dañuy profité encore une fois. parce que des fois nag nga dégg gars yi di wax. donc profitons-nous s'il te plaît. ma ciy profité parce que des fois nag nga dégg gars yi di wax. ana projet bi. ana projet bi man xam nga lu ma métti ci Sénégal ku mës sa yanu dàmb ak mango jaay yow mosoo am projet waaye dañ laa tegal projet nga dof te chaque jour ngay xëy di laaj projet xanaa da ngeen a yaakaar ne projet ab néeg la xamuñu luy projet maanaam pour ñoom projet xaj na ci poos ma ne ko ci projet xaj na ci poos am da ngeen a yaakaaroon ne projet nit la projet du nit de Baye Moustapha Diakhaté projet du nit de. c'est que nag livre bee leen xaw a jaaxal nag livre nu mën a doone projet am na ku ma ko laaj leen waa xër yow livre lan la mën a doone projet du nit encore une fois projet du nit de projet na yaakaar ne projet nit la projet du nit il n'est pas une personne c'est quelque chose qu'on va exploiter leen da coono du ko yaa xam li xaw a jaaxal askan wi Moustapha Diakhaté ci boppam parfois day manipuler population bi ni Ousmane Sonko ci boppam moo taxaw ni projet amul déedéet demewul noonu le premier ministre Ousmane Sonko dani ne le projet est encore en cours d'élaboration na pare septembre wala octobre. waaye fu Moustapha Diakhaté génne ni projet amul. gars yi nekk ci di wax. Baye Moustapha Diakhaté moom wax dëgg yàlla da ngaa juum moom Ousmane Sonko waxul loolu da ngaa juum de wax dëgg ma la rusu woon da ngay fen nga naa ma laa rus dong de bu nga rusul woon da ko day fen Ousmane Sonko waxul projet amul Ousmane Sonko dani le projet. et encore en cours d'élaboration na pare septembre wala octobre. di ñu bëgg a rey nag boobu ba léegi Ousmane Sonko amul projet nee na projet amul ku ne di ratatati di lay di wax di yuut rek. ñi bëgg a yàq ne dañuy yàq. ni projet bi ñu doon wax amul. mais comme projet bi ñu doon wax amul du ngeen seetaan est-ce que parce que nag seetaan moo dàq ci am ndaje. première chose xam nga lii c'est le projet physique. xam nga projet physique moom fu mu amee rek mënoo taxaw ni projet amul. donc lii mënoo wax ne amul. même bu fekkee da ngaa soxor bañ Ousmane Sonko waa këram ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye non projet am na. même bu dee de mauvaise foi le projet il existe. mais côté boobu ñun duñ ci tontu dañ leen di bàyyi rek. ñoom ñuy wax lu leen neex. pourtant aka ñu leen a mën a tontu. ñun ñoo leen gën a mën a tontu. mën nañ leen a tontu duñ leen tontu ndax yéen ñëpp xam ngeen ñun moom ko ñu doxor ñu day la ci faire pele waaye duñ ko def parce que duñ leen tontu. beneen bi ci topp fa may tënkee wax ji maanaam résumé yéen sénégalais encore une fois ngeen xam ni Ousmane Sonko ci boppam. le premier ministre amul benn délai. bu ko tënk pour la déclaration de politique générale. ok donc le premier ministre amul lenn lu ko tënk pour la déclaration de la politique générale ku ko yaa xam projet am na am amul boo gëmee ni am na sa bopp boo gëmul ni am na sunu ngañ ci gorogu puudaru coow bari na wax bari mënoon na tontu ku ne nag waaye amuñu temps boobu ndax temps dafa seer te wax dëgg yàlla nous sommes en cours de faire la mise en jouration de ce pays ci wa zahiran ak wa baatinan ku ko yaa xam dama ni projet bala ngaa ñëw xanaa basang bala nga koo laal ci ëtt xanaa di nga ko bale da ngeen def ak yoon ma ni xanaa boo dikkee fekk ab ëtt ñu lalloo la ci basang nga xool ëtt bi am nu mel xanaa di nga ko bale bala ngaa lal basang gi looloo tax le projet ne peut pas être en cours à ce moment parce que nous sommes en cours de faire la nettoyage de ce pays ñu ngi fay ay daay fatt ay turu yu sew mais basang buñ ko lalee mu yàqu parce que terrain bi baaxul kon projet day am lu mu àndal projet dafa am lu ko jiitu mais ñun nan yor suñu projet bu riis bay bëgg a dee di ko ay yow man ñii xanaa dañoo tox ma ne ko ci ñun nan yor suñu projet bu riis bay bëgg a dee ay kàngam bindu ko ay borom xam-xam mu doon projet bi nga xam ni moo fal Seydina Ousmane Sonko fii ci mim réew Sénégal maanaam ngeen bëgg ñoo accélérer ñoom xam nañ ni projet dafa am nu muy doxe xam nañ ne état dafa am nu muy doxe mais pour juste teg pression te pouvoir bi du pouvoir bu ñuy teg pression non non Ousmane Sonko du ku ñuy teg pression Bassirou Diomaye Diakhar Faye du ku ñuy teg pression ñun patriotes yi duñu ku ñuy teg pression parce que ñun ku ñu nar a sonal dañu teg pression dañ lay day nga dégager fële wala ba ku ko yaa xam kon le problème se pose mooy nous sommes en cours de faire la diagnostication de ce pays ci wa zahiran ak wa baatinan ku ko yaa xam bu nu jógee ci loolu nag incha allah bientôt les projets seront commencé ci faire pele ku corriger sa bopp ma ne ko ci ku corriger sa bopp projet am naam amul Baye Moustapha Diakhaté wax dëgg yàlla ñun loolu duñ la ci tontu amut
projet amul yow projet amul parce que ay dof ngeen parce que ku mu sa yenu dàmb ak mangu jóge jaw ba jaay si moom bu nee la projet da nga yaakaar ni projet maanaam nit la projet du nit Moustapha Diakhaté encore une fois projet du nit waaye projet du nit Moustapha Diakhaté nag yow dof nga rek na nga def ak coono projet du nit projet du nit waaye nekkal nit nag moom daa yaakaar ne projet nit la Moustapha Diakhaté leer na man daa yaakaar ne projet nit la projet du nit c'est quelque chose qu'on va utiliser pour faire le développement de ce pays ku ko yaa xam waaye ku mës sa jaay warga mësoo jaay potub këriñ ñaar fukk buñ la nee projet milliard a nga nii da ngay doof ba pare rax ci doole ñu bind ko ci livre da nga naan waa kii livre Chilaber bii mu yor moom lan la fekk dof la xamul il n'a rien fait donc projet en cours projet bi nag bala ñu koo tàllal maanaam fee yi nga xam ni ak tooxi duuna yi nga xam ni ak action yi nga xam ni dafa nekk ci réew mi te bu ñu tàllalee basangu projet gi xëy na ay empêchement am ci loolu la ñuy faxas ba pare kon boog lakkum projet kum wala yëpp projet yéen ñi nga xam ne seen projet wax la fenn nettali wax lu amul toog ci télé dof yi di wax lu amul gérer leen seen projet parce que bañaluñ leen ko ñun bañaluñ leen loolu waaye ñu nit bàyyi leen ñoog suñu projet bis bu jotee nan ko yàq newoon naa leen bàyyi Sonko en cours de faire la préparation ay mbanay fonde yu bare heure bu ko yàqee ngeen xam ne lii la yéen lu ngeen gis rek loolu la seen këfin yi defuñ leen ko seen keblon yi tëj leen ko noppi leen ngir yàlla te ngeen xam ne à part d'aujourd'hui projet du nit parce que Moustapha yaakaar ne projet nit la projet du nit de voilà da nga yaakaar ne projet ab màggatu bambara la du projet du nit voilà projet du nit c'est quelque chose qu'on va travailler voilà pour mu xam ko xamul luy projet de Moustapha Diakhaté xamul luy projet nan ko xamal tey projet du nit voilà lakkum projet kum nag wala ya projet ku ko yaa xam